suba la ajjuma muy ajjuma bu mujj ci weeru safar muy tolloog fukki fan ak ñeent ci weeru août muy 14 août muy ajjuma boo xam ne bu làmb ak ay mbóot yoo xam ne la ajjuma nangu ñaan la ajjuma boo xam ne la borom bi subhanahu wa taala def na ci ay secret yoo xam ne mboolem aajo boo ci am secret bii ma lay jox soo ko ci toogee nga ñaan ko ci gannaaw buñ julee tàkkusaan ba noppi borom bi subhanahu wa taala dañ la fajal aajo boobu te dañ la génne ci mboolem xat-xat ay jamono mboolem génne la ci mboolem ay jafe-jafe ak mboolem ay gàllankoor mboolem bor boo xam ne am nga ko yow bor bi lu mu bëri bëri borom bi subhanahu wa taala lii ma lay jox soo ko defee borom bi dañ la dimbale ba nga mën a fay bor yooyu. te ku ne xam ne suñu génnee ci safar rek ñu ngi jëm ci gàmmu lamboog ay aajo yu bëri ak ay soxla te lii ma lay jox soo ko defee say gan lu mu bëri bëri da nga ganale ba desal xaalis. mbokk mi maa ngi lay wax sàkku ci yow na nga partagé vidéo bii te képp koo xam ne yaa ngi itoo istixaar ci sa mbir itoo seet foo mën a nekk ci àddina moo xam ci biir réew mi nga nekk wala ci biti réew nga jokkoo ak ñun ci numéro bi nga xam ne moo nekk ci kon dañ defal istixaar bu leer istixaar boobu ñaari junne képp lañ koy defee. wala nga bëgg suñu borom bi subhanahu wa taala ubbi la ci wàllu alal ubbi la ci wàllu wërsëg nga bëgg xaalis la dikkee ndeyjoor ak càmmooy secret bi saafara bi nga xam ne mooy garab gi ñu naan miftaaxu rizq ba noppi ji miftaaxu nasr képp ku koy jëfandikoo borom bi dafay ubbi say buntu wërsëg ubbi la buntu ndimbal yow xooma kan waaye koo dimbaloo dootu la dimbale muy saafara bi ak cuuraay bi da ngay xëy di raayu ci saafara bi ba noppi di suuru ci cuuraay bi da nga ubbeeku bu jégg doyoo ci wàllu alal ak ci wàllu wërsëg xaalis lay dikkee ndeyjoor ak càmmoñ yow mi nga xam ne yaa ngi ko ittoo mu ngi weccoo ko 50 000 képp lay weccoo ko fukk junne oote ci numéro boobu ñu mën la koo baaxee muy saafara bi ak cuuraay bi. mbokk mi suba ci àjjuma bi suñu xasee ba julli tàkkusaan ba noppi fa nga toog bala nga faa jug nga jàng Faatiha te kitaab bu sell soo neppee nga jàng astaghfirullah 70 mooy juróom-ñaar fukk soo neppee nga jàng bismillahi rahmani rahim nga jàng ko 70 soo neppee nga jàng la hawla wala quwwata illa billahi al aliyu al azim na nga ko jàng 70 soo neppee nga jàng asbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbu arshil azim 70 secret la boo xam ne daf lay dàqal ay jafe-jafe ñoo digle ay xéewal ak ay taranga assalaamu aleykum wa rahmatullah